site internet suñu live TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li ci gën a fës dañ koy boole ak kàddu yi nga xamante ne nag Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati rek xamal ko bu baax kii di njiitum réew mi Macky Sall moom Guy Marius Sagna nag la mu daal di xam ne rek moo di nag Macky Sall na nga reculer bu baax comme ni nga reculer ci troisième mandat bi nga jëm koo reculer ci séquestration bi nga xamante ne nag yaa ngi koy def Ousmane Sonko ak njabootam ci côté comportement physique mental lépp loo fexe lépp loo bëgg rek lépp loo mën rek yaa ngi fexe pour def ko ngir torturer ko waaye nag na la leen ni nga reculer ci candidature bi noonu ngay reculer nag ci séquestration bi nga xamante ne nag jamono yi mën nga ko def mën nga ko séquestrer physiquement mën nga ko xañ liberté mais li nga xamante ne nag moom mooy idéem rek ak idée bu rafet bu nga xamante ne rek am na ko ci biir Sénégal ba bëgg koo développer loolu nag mënoo koo séquestrer benn yoon moom Guy Marius Sagna nag moo daal di xamle mbir mu nu mel ma ngay ñaax nag nguur gi nag ñu indi ay leeral ci victime yi nga xamante ne rek amoon na niki 1er ak 2 juin bi ñu génn ak ñenn ci blessé yi nga xamante ne rek jamono ji nag kenn xamuloo fu ñu mujj ak ñi nga xamante ne nag ñu ngi leen di torturer foofu ca prison ya ak détenu politique yi nga xamante ne nag ñu ngi leen ràpp ci kaso gi rek xañ leen li nga xamante ne moom mooy jant bi kii di Guy Marius Sagna nag ne leen na ci indi ay leeral ci nu mu gën a gaawee